asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñuy waajal shahru ramadan di weeru koor wu sell wi cheikh mouhamadul muntaxa mbàkke moom sëriñ basiru di xalif général des mourides yeesalaat ndigal li ci daayira muxadamatul xidma bi nga xam ne moo yor jumaay Tuubaa ju mag ji ci mboolem taxawaay yi nga xam ne moom la ñuy am ci biir weeru koor gi mu jëm ci mboolem jotaayi waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy amal ci diir weer wi ginnaaw tàkkusaan gu ne ci biir jumaay Tuubaa ju mag ji ñu ci ànd ak boroomi xam-xam yu kawe ci ay thèmes yu am solo jëm ci sunu diine ak ay thèmes d'actualité jëm ci réew mi ak nekkinu askan wi boole ci ndogu yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy waajal di ko jébbal mboolem jullit yi nga xam ne daañu ñëw ci biir jumaay Tuubaa ju mag ji di fi ndogoo diiru weeru koor gi taxawaay bi it ci naafile yi ak mboolem loo xam ne dafa jëm ci taxawu jumaay Tuubaa ju mag ji loolu lépp daayira muxadamatul xidma di ko waajal bu baax a baax fas yéene ci ànd ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu jotee ndigal ci sëriñ bi daayira muxadamatul xidma ci njiital sëriñ Afiya Buso imaam ak mbooleem jëwriñ ñuy santaat bu baax a baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ñëw di ànd ak daayira muxadamatul xidma di leen taxawu ci liggéey yu rëy yi nga xam ne moom lañu amal ci biir jumaay Tuubaa ju mag ji rawatina ci biir weeru koor gi ba ci ñi nga xam ne ñu ngi jël seeni barkeelu di leen ko jébbal jëm ci mboolem ndogu yi nga xam ne ñu ngi koy jox mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci wàccaayu weeru koor gu 1446 ginnaaw gàddaay gi di atum 2026 daayira muxadamatul xidma di leen woowaat ci liggéey bi ci képp koo xam ne bëgg naa ñëw barkeelu ci liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lañu amal ci jumaay Tuubaa ju mag yi ci diir weeru koor gi rawatina ci ndogu yu rëy yi nga xam ne moom lañuy jébbal mbokki taalibe yi mën ngaa tàbbal sa barkeelu ci numéro bi am na Orange Money am na Wave muy 77 686 13 13 77 686 13 13 daayira muxadamatul xidma ñoo leen di ñaanal kooru jàmm koor gu ñu nangu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke yàlla yàggal ko fi te wéral ko te dalu koy kàttan